ci mujjug sëñ Saaliw gars yi dañ ne ma ginnaaw yow sëñ bi sa xarit yaa ngi wax ak moom laajal ñu ko ba xam loo xam ne ku ci ne ndax doomi sëñ Tuubaa moo fi mujj kat war nañ ko laaj ma ñëw ne ko am nañ lu ñu ma yóbbante ci yow mu ne ma lu mu doon ma ne ko gars yi neñ dañoo bëgg nga wax leen loo xam ne ku ci ne da nga nekk ci lu neex sëñ Tuubaa mu ne ma nañ fonk xasaay tey yii te yar gone yi ku ndax sëñ bi ku ko masaan nuyu boo ko nee jébbalu naa ci yow wala kii ne da lay wax ne na ngay wala nga ne gone gi jox naa la ko mu ne yóbbu ko te yar ko te jàngal ko kon nag nañ leen di yar te di leen jàngal njàngum diine kon nag yéen ñëpp dégg ngeen ko sëñ Saaliw fanam samina bu mujj daanañ waxtaan lu bari bët bi set dana ma woo waaye bis bi nga xam ne moom la ma mujjee waaye muy àllarba ji nga xam ne maa ngi ma ñuy waxtaan ba 3 heures ci guddi booba wax na ne ma taalibe bi yëpp li maa ngi leen ñaanal ndax damaa ñëw rek mu ne ma tàmbaleel tatawuraat baat boobu loolu la wax ne tàmbaleel ma ci tatawuraat naar yëpp nett li ma wala tàmbali dafa tàmbali nett li ko Filistin nag yëpp mu ne waaye jullit yëpp yàlla nañu am jàmm daal ne ma neex nag taalibe bi ma daal di koy nett li ni su ne nang mu ne mu daal di mooy taril ci xasay xasida bu mu jógee jàll ci geneen tari ci nit li mu ci mokkal kenn xamul nu mu toll day wax sax lu xoromu day wax ni ma ci taril di tari ba mu yàgg fekk mu daal tari way Sidna Abdul Xaadir Jilaani tari way ba mu yàgg mu dugg ci xasida yi ba mu yàgg ma ne ah sëñ bi loolu ku ko wax moom mu ne xanaa ki ko mën a wax dama reer sax man nga noonu laa ko toll ma ndax wax ji dama dugg de xam nga waxi sëñ bi la nuróog dër jenn fekk mi may nettali Sidna Abdul Xaadir Jilaani taree ci lii ba mu yàgg mu bàyyi jàll ci keneen nitu yàlla kii nanga ba mu yàgg nag mu dugg ci xasida yi nag xaan di wax rek ba mu yàgg man kooku moom ku mu ci doon waxuma suñu mu ne ma ki ko man ki ko mën a wax képp fa ko wax wala loolu la wax waaye guddi googu nee na ma maa ngi ñaanal taalibe bi Sëñ Tuubaa yëpp waaw kon nag te yàlla def na keroog laa ko mujj gis kon nag te booba yàlla def na bi muy waxtaan baa ne ko 3 heures jot na dane ma teel na ah kon de xanaa timis yi door a jot ci suñu diggante wan la ma wax moo ne ko ah suñu ñetti waxtu jot na fi guddi nañ mu ne kon de xanaa dañuy door a bëgg a tàmbali waxtaan timis laa ko jàppe de fekk man dama ko bëgg a fi xel ba mën a ñibbi waaw loolu la ma ndax ne wax na ko lu bare kon nag war nañoo rafet njort te suñu xel dal ndax loolee mu ñaan faw yàlla def ko faw yàlla dimbali taalibe bi yëpp ndax ginnaaw mooy fi mujj ci doomi Sëñ Tuubaa faggul ñu loolu ñaanal ñu loolu moom waruñoo def lu dul daloon xel te lépp la ma laaj fu ne rek laaj moom réew sàngam li ci ne feet nangam taalibe yi ni ñuy defee bres nangam ma leer ko lépp kon nag li ngeen war a sante mooy xam ne kuñ joxut sàmm Sëñ Tuubaa moom dafa waxoon ne mboolem ñi ma ñi nar a féeteeg man ñëpp sama borom wan na ma leen baa xam leen moom it mu daa wax ne dama faa ànd ak benn mbàkke ne ko Sëñ Saaliw njariñ la woo ma ne ko kii de nee na daa bëgg nga ñaan ko mu amul taalibe mu ne ma bëgg amul taalibe ab cër la waaw bëggee am rek nee na ab cër la waaw am ko ne ko nag mooy addi yi dama ko bëgg a mën a joxe lool ñaan mu ne addi yi xam ne war na la rek ab cër la doonte mënoo ko waaye xam nga ne war na la rek war ne ab cër la daal ne man de ba ma ab dërëm bi ma njëkk am dem ko Sëñ Mbàkke Jaxate rek bi ma ñëwee dama fekk sëñ bi ubbi ci palanteer bi rek ma daal ñuy jox ko weddi te booba dalagut nee na sëñ bi xam nga li nga ma jox xam nga lu mu doon ma ne ko waaw xam naa ko rek mu ne lu mu doon mu ne ab dërëm nee na loolu noonu la ma yàlla dimbalee ci ma teel a xam ne rek addiye mu ne ma teel a addiye ak xasida moom nee na ba ma dalagut laa ko la ma ci yàlla xeer ndax mu ne ma ik fi nii daanaka mokkal naa ci lu bari te dalagu ma Sëñ Saaliw nett la ma ne sëñ bi daal bis boo xam ne Sëñ Saaliw damaa toog moom ñu waxtaan ba mu yàgg mu ne kees gi maa ñëpp dem nañ ba mu yàgg ñu ko ñu dellu siwaat ne ko ah waaye dellu siwaat nañ bi ca
mu ne saa xel de wax na ci sëñ bi mu ne waaw mu ne sëñ bi daa am bis boo xam ne daa xaal ji daa ñëw mu ne ñëpp génn nas tuuti mu génnaat ne xanaa dama waxutoon ne ñëpp génn ñëw nga ñëpp dellusiwaat nañu daa mel ne mënuñu laa muñ de mu ne ca alhamdulilah ndax moo seet naa ne nit ñi man rek lañ bëgg alhamdulilah rabbil alamin si saa yi loolu daal koy defaat al mu daal di jóg delluwaat ci liin daal kon nag daal ne nit ñi seet naa ko sëñ Tuubaa képp moo leen ñor salaaw fi ne di dama leen di ñeewante di leen yërëm ndax loolu ndax koo ci gis rek sëñ bi àgg na ko foofu da lay wër ne loola sëñ mën na cee dëgg ba dimbali ko ndax xol boo ci xar rek sëñ bi nga ciy fekk kon nag alhamdulilah war nañoo sant ngir lu bari ndax Sëriñ Tuubaa ku yàlla may tawféex dafa am bis maam Cheikh Fall mu ngeen di wax wéradi sëñ bi yéen ci suñu Aliou Seye suñu Matar si leen dem leen seetal ma ko ñu dem seeti ko bañ ko seetee nag ñu ñëw ne ko mu ne leen waaw lu leen sëñ bi jox naka danañu ngeen seetal ma ko rek waaye joxuñu dara mu ne yéen di kon kenn jigéen dara nit kuy seeti ko ëpp xanaa da nga ko jox dara ñu ne ko joxuñu dara mu ne toog mu yàgg mu ne ay yéen xamu leen sëñ bi jox na leen dara de ci seeni bët la ko def nas tuuti rek neeñ fekk kii de ngegenaay lañ ko fekk mu teg ko ci dënn bi waaye daa leen jóg sànni ngegenaay mais daal di wér fas as di waxtaan ne saafara ci seen bët yi la ko def waaw kon sëñ Tuubaa noonu la mbirum demee fa muy jaarale mbirum du doon looy foog du doon looy xam sa dégg sëñ bi rek yow ma sa dégg sëñ sari bu ma saa nekk guddi muy déglu xasida day togg moom yàgg mu ne xasida lenn ma ci mu ne man daal xasida moom li ma ci yàlla def ma ne ko mu ne moom loolu nga dégg gone yu ndaw yi di déglu ñu naan ko musiqa musique man noonu la xasida mel ci moom bu ma séntuwutoon benn tiyaabee daa neex ci woon bu ma sëlmalee gerte diglu ma ko daal day mel ne néew ma fi waaw te loolu it seetlu naa ne naka jekk noonu la ma yàlla bindee waaw xam nga loolu kon mu daal di may nett leen sëñ bi nee na woon xasida naaru góor la woo xam ne dañ koo wulli bam nooy ñu teg ca ab gawar bu mën ngawar